jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook. seet xoolal asu freinel moto bi taxawal freinel xoolal asu man ma tàrreel man du ma tijji sama moto école di jàngal nit ñi dawlu moto ba pare yow nga bëgg ma tàrreel quoi. mais xoolal ñemal moto bi da dugg si camp yi dañuy si kaw doodaan yi moto bi na yëngatu waaw ti bondé ti jóg ka daanu mais yow nga teg ko si tali bu lis bi nii rek te dawal nii normal nii moto bi amul benn jeu mais dafa war a am jeu dafa war a yëngatu mais bu yëngatul mooy loolu quoi day mën a ton quoi na yëngatu yëngalal moto bi asu. dama ne jaaruma si benn kàmb wala benn doodaan di daanu yow sax li nga war a waxoo ko. dama ne sa ceinture bi fi nga ko teg moo kawe sa jàngale bi metti na torop. dama ne la sa loxo yi nga war te nga nekk nit. non bàyyi li ngay xalaat ñaaw njort baaxul li ngay xalaat nii bàyyi ko loolu baaxul man dama gëm sécurité mënuma comprendre nit yi dawal takkul ko quoi comme nag moto bi nii amul ceinture de sécurité mais si yow laa mën a jafandu yaay sama ceinture de sécurité. mooy loolu te instant yi tey ji ma takkoon nii seen digg tey ji mu rombé car rapide wala super wala njege njaay wala mu tuddati clando ngay client yoo fa nekk seen xel naan waaye waa ji moo bëgg lu yomb xool fu mu takk xale bi loolu la ñuy wax loolu laay bañ moo tax ma jël sama loxo def ko mais en l'air takk ko si kaw pour gars yi ku ma gis xam ne man mii leeral naa si kaw laa ko teg mais nag mooy loolu yow waroo xel ñaar quoi man professionnel laa si na may def astu leeralal rek nga affaire bi nga dawal ko teg ko si camp yi quoi moto bi di def jeu waaw jeu gi il faut que mu am jeu quoi. dama ne la dafoo jinne jàpp la ana jàngale moto yéegeegu loxo wàccee sa loxo yi nga war a yemale benn place. dama ne la nan ngay jàngalee nit naan ko duggal si camp ba génn si camp pour yow moto bi yëngatu rek neex na la. non xoola as man mënoo ma jàngal sama métier ma yàgg naa jàngal nit ba mu génn mooy loolu am permis dem yoonam xam nga man li may def nii dama koo xam. mën naa la wax sax di nga góor bu supporté jigéen ku moto bi yaatoo bu mu laal ku góor ki fenn parce que da koy laal xel ku góor ki génn si dawal bi nekk si ku jigéen ki ba accident am mais nag bu dee man garaawul parce que man dama lay jàngal waaw man dama lay jàngal nii nag bu lay jàngal mooy loolu instant yi mu la waxoon bàyyi sàngara il faut que ma ñam sàngara sa kanam mandi wan la bu ma mandee lan la ma sàngara mën a jural pour nga gis su ma lay tëree yàmba fa ma tox sa kanam mandi dafay affaire nga gis mooy loolu mais su may doon moto tamit faaw mu wan la affaire bi mu war a demee quoi. dama ne la man sax maa sonn si jàngale bi ñaari weeru yàlla mënoo fexe ba mokkal dama ba sax jàngale bi nag sonn naa torop dama ne puusal ma wàcc lii yëpp waxoon nañ ma ko sa njëlbeen bi ko bëgg a jigéen nga waaye man maa sonn man wàccal. non garaawul wax ji moom leen la rek quoi man lu ma bëgg defal lu ma bëgg quoi del dugg si kàmb yi moto bi di yëngatu ngay si kaw doodaan yi mooy loolu quoi te bul askere bul yàkkamte ñu yàkkamte wul dellu garage quoi jël sa temps mooy loolu quoi duñu promenade quoi jël sa temps nga def nànk mooy loolu quoi yow daal concentré wul si kanam rek sa kanam concentré wul si kanam rek si ginnaaw bàyyil garaawul mën naa ko gérer. dama ne la man maa concentré wul si lenn puusal ma wàcc loolu laa la wax dama sonn man ci dawal moto bi. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook.